da ngay fexee abonné ci site internet bi touba.net boo duggee YouTube da ngay bind touba.net nga laal cloche ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën a dugal. sëñ Saliou Mbène Touré rakkam ñoo ngi ànd ak suñ Xaadim Touré rakkam waaye ñoo ngi ànd ak jëluuri kër gi yëpp sëñ Yoro Diop moom it day jëmm joo xam ni Mbakol xam nañ ko bu baax Touba xam nañ ko bu baax Sénégal xam nañ ko bu baax ndax képp ko mës a jóge am tawat ñëw sëñ boobu lay jébbal moo lay yóbbu da dara waru ci moom ñii jàkkaarloog man waaye ñoo ngi ànd ak sëñ Ndiaye Guèye ak sëñ Omar Sow sëñ Issa Bey sëñ Njóogu Ndiaye waaye ñoo ngi ànd ak it jëruñu fédération bi waa kër sëñ Saliou Touré muy sëñ Sidi Gadiaga suñu doom waaye ñoo ngi ànd it sëñ Ablaye Ndiaye ak sëñ Khadim Gueye nga xam ni tey jii day mel ni bu ñu doon xool soow dañuy wax ni ndax bi yëpp ñëw nañ macha allah la ko waral tamit mooy bis bi moo ko waral la ko waral mooy dëkk bi kon mbokk yi sëñ bi dina jël kàddu man damay ubbi rek dama waxoon sànq ni dinaa desuwaat ci Mewlu ni ñëpp maase sant xam ni tey képp ku fi toog yàlla jéggal na la sëriñ Cheikh Anta mi ñu tudde tur mi ak jëmmi xaritam ba muy sëñ Saliou Touré ci laa sukkandiku ci ñaari ñooñu xam ne ñoom ñaari ñooñu yàlla topp leen dara sëriñ Cheikh li may wax ni 2006 la boobu dugub lañ bay boobu ñun dañuy fanaan waaye dañoo sëlmal suba gi rek sëñ Cheikh egsi daal di mbaa kenn jiituwu ma man ka jaxate kenn jiituwu la yaa fi jiitu de booba ñu ngi attaaye kafe gi it noppi na ma jël kaas kaas attaaye jox ko mu barkeelu ci daal di ma na ma dimbali ba ku yàlla bind bu mu xam ni maa ngi tool yi na ma dimbali ba ku yàlla bind bu mu xam ni maa ngi tool yi daa dugg ci biir tool yi ak booba mi ngi yow na ngóobaana ak yéppam as groutam song tool yi matul fukki minute ak juróom sëñ Saliou Touré da taxaw gaare oto bi ni ma mbaa kenn ñëwagul mën ko Touré kenn ñëwagul waaye sëñ Cheikh ci biir mun na fan man ko biir tool yi mun na cëy sëñ Cheikh moonte wax naa chauffeur bi ni ko dawal de waaye cëy sëñ Cheikh moom it mu wàcc waajaat duggaat ci biir tool yi ni tuuti sëñ sëwru egsi sëñ sëwru si la bi mu egsee ni ma ana sëriñ bi ma ne ko sëriñ bi de mi ngi ci biir tool yi man ma damaa indi woon ndékki li de wool ma ñu ko wàcce ma woo sama gaañ yi
ñoom Issa ñu wàcce ko la gën a yéeme mooy muy ndab lu mat ndab ndax ceeb la boo xam ni dafa ànd ak ndawal ak ginaar yi ginaaru olof waaye bi ñu wàccee ba noppi dafa ne anañu ma xam ne nii ñi ko fi jiitu en tout cas sëriñ bi de xaar ma seetal la ko mun ma bàyyil ma ñëw nis tuuti sëriñ bi mel ni dafa maa dégg daal di geesu wëlbatiku ñëw ànd ak moom ma wax ko ni ko sëñ sëriñ de indi na ndab mun ma xool nga ko man ko de xoolaguma ko de mun mañ dem nañ dem ñu ma ñekkuwaat ñun ñetti ñëpp sëriñ bi xool ndab li daal di ma cëy yéen de jaax am naa jaax la ci yéen lool de waaye tool yii de seere lay doon ëllëg ci kanam sëriñ Tuubaa daal ni tool yi seere lay doon ëllëg ci kanam sëriñ Tuubaa maanaam sëriñ Cheikh génnaatul ba bi tool yi eggee tisbaar ba bi tool yi egg ci la sëriñ Cheikh doo a génn su yëgee ni nit ñaa ngi ñëw mu jiitu leen ndax booba it bu dee tund yi moo ci ëpp ay taalibe te bëggul kenn ni ko bàyyil mbaa jàppal ma fii mbaa sëñ bi nangam waaye xam ne li muy wut ak li muy def mais lus bu ñuul bi it la sol man ko sol mbaxal mu ñuul bi waaye loolee rek dana tegtal ku amoon sutura it la sutura xoolal ngay yóbbu sa àddiya Touba sëñ bi nit ki dina nit ñëw nekk say pegg mu wóor ni kii dalay tafu laa la wax nga sëgg ndànk ci suuf sëñ abo ni ko fekk boobu loxo bi mi ngi koy jóge dugal ci jibu sëñ bi mu ni ko gisaa jiboloo gisaa gos la waa ji sigiwaat nànk xool gaa yi xool ñu ko mu jóg nànk jóg dem mag ñi nekkoon ci ginnaaw ni ko sëñ bi lu mu leen dara di nee ba nga xam ni loolu wees na ba jàll mu doog koo xamle te xam ni foofa mën nañ ko fa wax fi ñu ko waxoon gaa yi rey ko mun ko nànk kii sa dangaa jaawale sëñ bi kii saa jëbu la xam nga borom saal baan mu def mu ajj ko sëñ bi xoolal sag googu xoolal sutura soogu sutura soogu damay wax ni sëñ Cheikh Anta borom sutura la woon ak taalibe it yàlla defal na ko ci moom ba ma sëkk ma ni sëñ Modou Absa boo def noonu nag ma damay daan dopp man dama am fulla loolu nag ndax daa ko bay am solo déglu leen ma rek yéen laay waxal waaw kay déglu leen ma rek waaw maanaam damay wax ni Serigne Cheikh Anta dafa amoon ak taalibe ba koy jàngale ba ko toog ci moom am taalibe jamonoy sëriñ bi Xadim Moustapha dafa woo ndaw yëpp ni kenn ku nekk na nga wut koo féetewoo ci ak taalibe ci moom Cheikh Anta laa nekk de mu daal di kenn ku ne na nga wut koo féetewoo Serigne Cheikh daal di ni sëñ Tuubaa ni kenn ku ne na nga wut koo féetewoo ngir roy ko ci taalibe sëñ Daam Abdourahmane Lo daal di gees daal di mën na féetewu naa Ibra Fall mu féetewu naa Ibra Fall ñu ne ko lu tax nga féetewoo Ibra Fall mun ko xanaa naw ko ci taalibe mu ne ko naw ko ci ak taalibe mu ba tukkuwaat ñu daal di wax ni moom
mu daal di naw ko ci ak taalibe maam yii da cee bokk yii ci la bokk sëriñ bi ci njaarim daa bind yaa ak keef ak tàttome ñu mas ko muy yëngatu daal di bindaat yaa ak keef ak tàttome ñu mas ko muy yokkute yëngatu gi yàlla na doon yokkute ci lépp ñuy def bat Sëriñ Tuubaa mu daal di waxat ni sëñ bi ni kenn ko ne na nga wut koo féetewoo Sëriñ Tuubaa sëñ Daam Abdourahmane Lo ni jàkk Ibra Fall man ni fa féetewu naa Ibra Fall ñun ko tax nga féetewu Ibra Fall mun ko xan naw ko ci taalibe dem toogee ab diir mun ko Ibra Fall ku bëgg ab taalibe nooy def mun ko maam Seex ko da nga koy wut mun ko Ibra Fall ku bëgg ab taalibe nooy def ñaari yoon mun ko maam Seex ko da nga koy wut ñetteel yoon ba mu ne ko ku bëgg ab taalibe nooy def maam Seex ko da nga koy wut sëñ daam ni ko boo ko amee maam Seex ko ñàkk nga ko boo ko amee boo jàppee ni yow sëñ Mbàkke yow boo jàppee ni yow am nga taalibe boobu nga ñàkk nga ko njagap yi moo mën a wax ni la sëñ Mbàkke am nga taalibe waaye ab taalibe mooy di am yàlla te kenn du ni am naa yàlla ab taalibe lu ñu wut ba faaw la abadan dafa gàtt sëñ Omar abadan dafa gàtt ba faaw yéen ñëpp ay sëriñ ngeen te kenn ku ne xam ne faaw moo gën a gudd abadan fa faaw fii ak fañ jëm waaye damay wax ni ku xam maam Cheikh Anta xam na ni am na taalibe billahi wallahi taala xam naa nekk ci waat ndax waat dina waat guddal fan donte da ngay wax gëdd day wàññi wërsëg it waaye daf maa jaral mu xaritoo kan sunu waa ji kenn képp rekk dong muy sëñ Saliou Touré waaye dama ne leen nii jarul nii jëmu jooju muy sëñ Saliou Touré kii muy sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér sëñ Mourou Assa damay carte rouge rek damaa bëgg nga déglu fi ne dama la jàkk fi mu toll nii liñ ñaan fixé tey def soo ma dégloo ñëpp nañu may déglu waaye bul wax te yaa ma jox micro bi tey li may wax xanaa safu la ci sëñ Saliou Touré laa nekk de sa waa ji sunu waa ji dama ne kenn képp rekk dong la sëñ Muntaxa mii dafa ni mu wax ni bi mu mujj Cees booba sëñ Baara fi toog lu mu wax mu ni sëñ Saliou Touré càkkutéefu sëñ Touba la càkkutéefu sëñ Touba la daa di waxaat ni lii ma doon maanaam booba sëñ Saliou Touré dafa wëlbatiku daa di koy njëkk a wax moo njëkk a jël kàddu ni ko mënees naa mag waaye mës nañoo gën ci yoon wi waaye Mbàkke li ma mën a xamal sab cër dina ñëw nekke na yow mës na waxoon na ko lu jiitu fan biñ nekkee njaareem ca daara ja sëñ Muntaxa fekk sëñ Saliou Touré ca daara ja këru sëñ Mor Bay Cissé ca néeg ba am benn lal sëñ bi defar lal bi moo noppi mu sëñ Saliou Touré ñu boole sëñ Muntaxa mii ak sëñ Saliou Touré ca néeg ba néeg bi am benn lal sëñ bi defar lal bi ba mu ma egg ni ko Mbàkke bisimilah sëñ bi ñëw toog ñu nekk di waxtaan ba yàgg lool ba waxtu fàttu jot sëñ bi taxaa ni ko Mbàkke bisimilah ni ko sëñ Saliou bisimilah sëñ bi ne ko waa baax na ñaari yoon mu ne ko baax na ñetti yoon mu ne ko baax na mu ne ko waa sëñ bi lu tax mu ne ko Mbàkke damay bañ ak taalibe yedd ma mu ne ko loolu moo di lan mu ne ko xanaa dañ xamoo ni dañ dem ba ëllëg maa yow dinañ ko fekkee su ma fàttalikoo ni su ma bokkee yow lal bi ëllëg ak taalibe dama yedd ndax dinaa ma ni ki fi sëñ Tuubaa kat toog ci ko toogay sëñ Tuubaa bu sama bokkoo moom lal sëñ Muntaxa ni ko defe nga ko mu ne ko Mbàkke dina am maa la ko wax dina am te nañ ko fekk ñu ñaar kooku mooy kan mooy doomu soxna Anta Xuma ji
kooku mooy kan mooy doomu sëñ Modou Kumba Touré gi kooku mooy kan mooy borom kër Madiop Touré Serigne Saliou Mbacké naqiyun taqiyun saalihun wa musliyun basir li man laay bi aqis in mu wax ni man de dina xamal ni ginnaaw yàlla mi bind sa mbiri biir Saliou Touré doy na ma ci saa yu ma tawatee yëg dara sama yaram su ma ko waxee lam damay déglu kàddu ga ma njëkk a wax ndax day téléphoné mbaa mu téléphoné wul lu muy wax yaram bi daal sutante jaaxle nañ ci mbaa kii téléphone wax loolu Serigne Saliou Touré la muy njëkkee danaa ko day jóg day jóg de dina jóg du yem foofa da ciy teg ndax ma ñëw wala mu yónnee ma jox ko ñaan wala ma yónnee ñaan sëñ bi jàpp ñaari kàddu yu njëkk ya daal ni lu mu njëkk wax ndax ma ñëw kon na ñëw ndax mu yónnee ndax mu ñëw sëñ bi ni ko ñëwal nee na dina jóg sëñ Saliou Mbacké jàpp ni dina jóg ñaareel ba mooy mu ñëw mu ne ko ñaari yooyu nañ ko tënk sëñ bi ñëw egg si fekk sëñ Saliou Mbacké toog mu ne ko li ñu ma wax ak tawat ji ni ñu demee ma ñëw fekk nga toog mu ne ko damaa xam ne loo wax sama borom ànd ci ndax sëñ Tuubaa daa ànd ak yow sëriñ Saliou Touré ma ni dañoo toog jamonoy Alaaji Baara dañoo toog jamonoy Alaaji Baara juróom benn weer bisub gaawu mun ma dama dugg ci oto bi so ñoom waajur bëgg a jóg mu leen toog leen attaaye ngeen taal ndoxum attaaye maa ngi ñëw léegi mu wax ji bi géey demal ba ci essence ba gën a sori ci Tiwaawan yoonu Thiès ci buntu Thiès ci yoonu Tiwaawan wi nga jël fa réservoir plein ma ne xanaa kon tool yoo lañ jëm keroog bi ñuy romb fii naaj na lool ñu jàll ndekk na yoo Mbàkke Kajoor lañ jëm mu dem fekk sëñ Sidi Mokhtar ñu fekk ko ci néeg bu tàng jépp moo Cheikh Ndiaye sëñ yor kurus dana bii rii rek mu nuyoo génn Cheikh Ndiaye nuyoo sëñ Saliou Touré daal di génnaat lu mat fanweeri minute ñu nekk ci biir ñoom ñaar ni si tuuti ñu woo Cheikh Ndiaye ni si tuuti ñu woo ma am lu ñu ma jox ni ma yóbbul ci oto ba biñ génnee mu ne ma dama bëgg nga xam te denc Serigne Touba de moom fi yónni woon nee na ma wax ko mu wàcc da koy waaj a liggéeyloo ci yoon wi te boobu ak bi Alaaji Bara li làqu mën na juróom benn weer sëñ Mountakha daal di ni ko sëñ Sidi Mokhtar daal di ni ko waaye de li muy wax ni damaa bëgg nga xam te denc jamono yooyu dencoon naa ko waaye mën naa koo génne léegi mu ni ko sëñ Saliou Mbacké de wax na ma ni bi nga koy wax doonoon xalifa ak bi nga ko doon wax mën na ñun fukki at nee na ma woon tamit adduna bu yàgg mukk ba nga ginnaaw Saliou Touré mbaa ngam xaar ma yàlla ci moom sëñ Saliou Touré ndax lu tax sëñ Tuubaa daa ànd ak moom bu ñëpp demoon fee sëñ Saliou Touré fee sëñ Tuubaa fa sëñ Tuubaa la nekk sëñ Saliou Touré fa sëñ Saliou Touré sëñ Tuubaa fa sëñ Saliou Touré rek lay dem sëriñ bi muy dem ci géej gi parenthèse loolu parenthèse la maa ko ci dugal li may wax nii
dama wax ni ñaar képp la yóbbaale ginnaaw jëm boppam ja ñaar képp muy soxna ak doom yóbbaawul keneen waaye ni sëñ Saliou Touré def ba lépp luy wàcce bàyyi fi doom bàyyi fi mbokk bàyyi fi taalibe bàyyi fi soxna yi di ko wàcce ci kaw sëñ Saliou Touré kooku leneen la kon foofu nga war a wax naat fa nga ne wax kii mooy kan sëñ Saliou Touré mooy kan te boobu doom yaa ngi fi sëñ Tuubaa waxul ak ñoom damay wax ni ci ñenn ñi neexul dégg waaye ku xam yàlla ku nekk na xam ne yàlla moom ñëpp la tiim te sëriñ Tuubaa moom ku def nii ku nekk am ci moom te jëg su njubóog su borom sëñ Sidi Moxtaar wax ko ni ko ndax dina yàgg mu ngi ko doon ay fan yéen jàngkat ngeen sëñ Saliou Touré tontu ko lii may wax mu ne ko alxuraan su dund ay at ay fan lay wax waxi mag la sëriñ bi ni ko sëriñ Saliou Mbacke de am na lu ma gaaral ni ginnaaw yàlla bi bind jëmee boppam ja la nga koy def ak ñu koy ñaan ak fa nga ko féetee kenn féetewoo ko fa ma bëgg foofee nga féete ma fa lépp lu ma digal it naa ko def waaye fa mu neexee fa mu dàqee ana sëñ Moustapha Touré ana sëñ Bay Touré ana Issa Bey foofu laay daanele dañoo yóbbu tollu àllarba bi ñoo ngi koy waaj yóbbu sax incha allah li fi daje ren ak daaw yëpp mi ngi fi incha allah dinañ ko yóbbu dinañ ko yëgal waaye fii ma jëm nii dañoo yóbbu tollu àllarba boobu fekk fa sëñ Sidi Moxtaar sëñ Sidi Moxtaar di wax ba ci yàgg daal di jàll fii may jàll daal di wax sëñ Cheikh Thioro ni ko boo demee Cheikh Thioro di ma wax sëñ bi di wax sëñ Saliou Touré mun ko boo demee nga ne ko la ma digaloon Cheikh Thioro ni tekk mun ko waxal la ma digaloon mu daal ni la ma digaloon sëñ Sidi Moxtaar ay wax ni la ma digaloon def naa ko gis naa njëriñ gi maa ngi ko ci sant ma ñëw wax ba noppi sëñ bi ne ma waaw waxu la dara man ko kay gaa yaa ngi toog ñi ma àndoon mun lu mu wax sëñ Moustapha mu ne nee na la ma digaloon def naa ko gis naa njëriñ gi maa ngi ko ci sant fi laay daal ne sama kàddu waaye dinaa leeral cax boobu bala ma bàyyi sëriñ bi dafa ni suñu borom da koo xamal ci barkeb Sëriñ Tuubaa yi day sepp jamono muy 2012 te booba ñu ngi wàññi loxo Sidi Moxtaar ngir wax loo ko ñu ngi wàññi loxo Sidi Moxtaar ngir wax loo ko sëñ Saliou Touré jël pesanteur li tubaab di wax pesanteur yann ko ñu gàddu loolu nga xam ne ngir lan ngir teral Sëriñ Tuubaa ngir ormal Sëriñ Tuubaa ngir kennal Sëriñ Tuubaa ngir xam ne Sëriñ Tuubaa moom du jukkoy juum ku fi nekkal tamit doo juum ba mukk sëñ Sidi Moxtaar tamit woo njaboot gi ci ñuti sëñ Moustapha ak sëñ Cheikh Bara ñu toog mu leen fi jamono toll lu ngeen ci xam kenn waxul mu leen ku mat ko xam wax nag man mu sëñ Saliou Touré digal na ma bul àddu tudd ma àddu asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatu sëriñ bi kàddu gaa nga noonu ci site internet bi touba.net boo duggee YouTube da ngay bind touba.net nga laal kolos ba abonné mboolem son bu ñu dugal wala vidéo bu ñu mën a dugal dañ ci jot incha allah